internet ñuy bàyyi xel saa su ne dal leen ak jàmm ñu ñëw ak yéen ci xibaar yi li si gën a fës nag mooy ginnaaw bi nga xamante ni BBC daal dina def publication di wax ci li nga xamante ni moo di trafic de bois bi si diggante Sénégal ak Gambie ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Sall nag daal dina jël ay matukaayam ngir fàggandiku ci loolu ba tax nag ki nga xamante ni moom moo di Abdou Karim Sall sax matuwaay yooyu noonu bokk na ci jël li nga xamante ni moom moo di 200 agents yoo xamante ni da leen di placé fi nga xamante ni moom moo di fii garab yi nekk ba tax na ngir moytu ci li nga xamante ni moom moo di trafic boobule. bu ñu noppee ci loolu wax ci jàngoro coronavirus bi nga xamante ni nii daal dina tiital nit ñi ba tax na fële ca Tambacounda ca campement bu Gouloumbou nga xamante ni sax benn tubaab bu am 70 ans moom moo fa daal di faatu ba tax na daal ci loolu ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekkoon foofu ci boobule campement sax nga xamante ni toll nañ ci 40 personnes ñi nga xamante ni 10 yi ay touristes lañ daal di nañ leen mettre sous quarantaine ba tax na daal di nañ leen defal ay test yoo xamante ni daal di nañ koy yónnee li nga xamante ni moom moo di Institut Pasteur bu Dakar ngir ñu def ay examen ngir xool 40 personnes yooyu noonu lan moo leen dal. ba tey ñu wax ci li nga xamante ni moom moo ñeel coronavirus boobule sax ak sénégalais yi nekk fële ca diaspora bi rawatina ñi nekk fee ca Italie nga xamante ni jamono ji ab tiit ak njàkkare la ñu daal di àndal ba tax na sénégalais yooyu sax am na ko ci amal ab entretien ak IGFM ba tax na daal lu mu leen daal di xamal rek mooy jamono ji ñoom lu ñuy dund métti na trop ba tax na sax ñenn ci ay sénégalais yi jamono ji dañoo nekk en chômage technique. ba tey lu ñel wàllum coronavirus boobule sax jamono ji dafa commencé am li nga xamante ni moom moo di impact ci li nga xamante ni moom moo di santé bi ba tax na daal li nga xamante ni moom moo di centre de transfusion sanguine bi nag daal dinañ am benn déficit bu 25% ba tax na daal sénégalais yi ñemetuñu dem maye deret benn yoon ndax feebar boobule di coronavirus. ñu wax ci li nga xamante ni moom mooy xibaar bu ñu jotoon démb muy xale bu ñu violé nga xamante ni nii baayu jigle moo ko daal di violé ba tax na xale boobu noonu mu ngi amoon 3 ans xale boobu nag ñu ngi déclaré woon ni que dafa nekk fële ci hôpital xale yi Albert Royer bu Fann waa Albert Royer nag daal dinañ démentir yooyu la kàddu waa Albert Royer nag daal dinañ démentir yooyu les informations ñoom lu ñu daal di xamle rek mooy xale boobu noonu mosul ñëw foofu noonu te que vidéo yi nga xamante ni nii mu ngi circulé ci réseaux sociaux yi ak site internet yi foofu du hôpital boobule ba tax na daal ki nga xamante ni nii moom moo di médecin chef bi daal lu mu daal di xamle rek mooy ñoom mosuñoo consulter benn yoon ki nga xamante ni moom moo di xale boobule. ñu jeexalee ko ak ki nga xamante ni moom moo di Kylian Mbappé moom Mbappé nag dafa daal di tawat ni ki lundi ba tax na moom entraîné wul ñaari fan yi di lundi ak mardi moom Kylian Mbappé nag ginnaaw bi nga xamante ni coronavirus bi daal dina nekk foofu la ca seen dëkk ba tax na daal moom daal dinañ defal ko ay examen ngir xool état de santé wam ngir mën a fagaru ci li nga xamante ni moom moo di coronavirus boobule ba tax na sax résultat yi ñu ngi koy xaar ni ki tey ci àllarba bi mbokku internet yi cant ak ngërëm ñeel na leen lii lañ leen andiloon ci ay xibaar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di leen jox dig daje ëllëg ak jàmm ci suñu yeneen xibaar.